assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mu delluwaat ak yow rek ci sa bind bi nga xam ni moom mooy darsul yow mi tey mu wax la taalibe bi àq bi nga xam ni war na ko sàmm ci digganteem ak moroomu taalibeem. mu wax la ni la yow taalibe bi na nga fekk sa moroomu taalibe fekk gi mooy lan bu fi nekkul bul ko ayibal seen yéen ñaar tamit seen diggante seen relation na rafet ba du lenn loo xam ni luy ñaaw la muy daw ci seen diggante. mu dellu waxaat la ni la yow taalibe bi ba léegi bokk na ci nga ëmbal cofeel sa moroomum taalibe comme yow mi nga xam ni yéen ñaar yéen a bokk nekk su tarixa bi nga ëmbal ko cofeel gi nga xam ni moom nga ëmbal sa bopp comme nam la waxee woon ni la képp ku noonoo sëriñ bi yow taalibe bi na nga ko noonoo. tey mu waxaat la ni la képp ku noonoo taalibe bi yow taalibe bi tamit na nga noonoo kooku. mu dellu waxaat la ba léegi mu ni la lépp loo xam ni loo leen di ànd la na am loo xam ni moom ngeen koy jubal mu nekk si loo xam ne da leen di tegtal si seen yoonu yàlla di leen yokk si seen yoonu yàlla. donte jàng la yéen ñaar boo leen si àndee kiy mag na jàngal kiy ndaw tamit na jàngal ki nga xam ni moom moo ko féete ndaw. mu dellu waxaat la ni la yow taalibe bi ba léegi boo sa moroomum taalibe nekkee si xat-xat yow taalibe bi sa yitte bokk na si nga bokk ak moom tiis googu ba mu jeex comme jamono yi ñu génn nii nga xam ne noonu la Serigne Pape Malick génnee àdduna jaadu na si taalibe yëpp ñu àndandoo bokk boobu tiis ñu nekk ba keroog loolu di sedd. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.